bari manamel tariikh bu manane Seomar nandal nagoler badu nan ludula dara saxumum deratan ak ñaxam wi ak halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar ndax no bari manamel ak tariikh bu manane Seomar nandal nagoler badu nan ludula dara babu saxumum deratan ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar babu neena naso qarnu yépp farka jox wahab rabbuna ñuna bun tey sene gemen jàpp ñi fa dara babu saxumum deratan ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar yow mi soxla wir day tey ndem texe la taat digoon gaawal daaru ndax xalifa aji sox di mooy Omara moom deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar bul ca faala nag ku la naan jaamu nit dul suna ndaam mbiri sëriñ la mbir la mu xët jàng dur ka xam xasira babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar fii ci mulk ak malakoot gaañi waa peyum jabaroot pey laaw tagaawut màggaluñ ku may Omara babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar baawu neena fii ci mulk ak malakoot booye boo demal jabaroot baa nga dem laaw raawut doo fa gis ku mel Omara babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar pey mulk ak malakoot gaañi waa peyum jabaroot pey laaw tagaawut màggaluñ ku may Omara babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar ndaxte ñoom xamee nañu saa xarnu fardu lan la ca doon texe ci moom la perte ci moom waa ji bañ dajeek fitara babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar insiyun kaboor lañu ñoom nekkin munkiroo nara daj aw na bi mawjulum la jamia fatazira babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar benn xaaj ci jinna bi xaaj ci ngëmam wala ragalam mboolem jaam ni saxaamu ko wóor na kuy borom ni sira babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax lépp lew na Seomar waaju we di lii ma di waa bàyyi leen ko moo tajabu lum sigar abadaay dootu gis lu may dara babu saxumum deretam ak ñaxam wi ay halalam muddatal ayati lawax
lépp lew na Seex Omar baabu nee na siirul lisni mooy ki ko yor moo taxit ak kuréel la feesa gaay yàlla ba day yàlla nañ weesu munaazara waaw saaxo moom deretam ak ñaxam bi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar buñ ko jiitoon dañ wees buñ ko weesoon xëpp nañ buñ la weedoon dañ sooy magaleen biram Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar ni Omar du mooy yasira sekere ngi ko tasiman wawasan nawa tabira li ma xam ci le Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar emu leen mbiram mooram def na jaahilan waliyan def na jam xoram ci lu wér def na baat yana dara baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar baabu nee na natal leen ma jam bi da gor daf dajeeg jaambur gën a xam kon ma xam ma baa ngi ci moom doonal wur fa tabira baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar daan bi mboot yi mooy ki ko xar joxaali waat xaliyun jox faneen neneen ba mu day hajaban ci Seex Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar del si naa di dolli si laab lañu waxoon xamun ne mu mel waana naa tefel xëcc ñoom luy sawar ci Seex Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar Seydou Kaar lewen na te xam mos na jaan ni mer du ko jaan ndere waa jamoy boromam kom biram du sa Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar taggu leen ci seen taxawaay jublu daaru ngir bagaraw faju waa jëbu farane ci loxo Sëriñ Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar nee na mos du nangu kenn ci kenn day defar bay la nga dem baati seet rek la lay foofu ñibil fajaro baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar fan dajeeg jamaana ju bon waaye duñ fi way ku ko gën way la ndaw jaral na ma man tàbbi réew di way Omar baabu saaxo moom deretam ak ñaxam wi ak alalam mu tatal ayaati la wax lépp lew na Seex Omar jërëjëf